asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaare mboolem kuy toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen ahlan wa sahlan marhaba bikum fii 94 Walf Sénégal abonné partage sem commentaire wala ñu indil leen résumé yi nga xam ne moo xew ci bis bi di leen ko tegal ci tableau bi li xew ci bis bi nag dinañ ñëw ci Amadou Ba ba léegi rek ci Sénégal fi mu toll nag moom Sénégal a ngi door a neex xam naa danañ leen indi benn vidéo boo xam ne nii dangeen ko gis damaa yaakaar ni ndaw ñi nag dañoo xàmmeewul nag candidat yi waaye daal daa mel ni doy na waar Ousmane daal daa mel ni moom lañ gën a xam waaw ñoom jàpp nañ ne ku traversé rek ñu ne Sonko vidéo bi danañ leen ko wan xam naa ne gars yi gone yi dañuy jaawale. voilà damaa xam nu mu demee noonu nag waaye daa mel dañuy jaawale de voilà la ñuy wax daal ak ka taxaw bokkul de dinañ leen ko indil ngeen gis ko voilà bu ko defee rek dinañ ñëw tamit ci soog bi nga xam ne nii mi ngi am ci yoon wi rek ci tëli bi rek moom kay doy na waar cey yàlla njaga njaay yi cey oto yi dogalu bu yàlla de kenn mënu ci dara waaye daal xam naa ne doy na waar de voilà soog boo xam ne mi nga am fële ca Louga ñu bari blessé nañ ci am ñu ci gaañu wax dëgg yàlla ñi ci gaañu nag yàlla na yàlla yërëm leen muy soog bu doy waar loolu daal lañ leen di indil tey ci tableau bi voilà bala ñuy dem nag ñu ànd xool vidéo bi te déglu gone yi la ñuy wax ak ka nekk daal ca kaw podium ba chaque jour daan naa wax naan leen ndax jotul ñu indi yeneen programme ci leader yi ndax di wër baax na de waaye ñu diriger ay plateau bu ko defee ñu def débat politique candidat yi ñëw indi ñu seeni programme ñuy wax nit ñi di dégg waaye lii day jaxasoo day pëccoxoo loolu nag daa mel ni moo daal sunu waa ji kat xool leen ko vidéo bi ba xam. Amadou moo bëri doole. voilà gis ngeen ko vidéo bi ñoo ko déggandoo voilà xale yi la ñuy wax moom ak ka nekk ca kaw podium ba ak ka yëkkati loxoom ak la muy wax wuute na trop xale yi nag xam nga Sénégal moom du ñëpp a nekk ci internet bi déedéet am na ñoo xam amuñu njëgu connexion am na ñoo xam yoruñu téléphone voilà am ci ñoo xam ne nag yaa ma gën a xam Sénégal moom daanaka mën naa ne daal mi ngi noonu daal waaye daal en tout cas daal moom la xale yay wax moom dégg ngeen ko ak ka nekk ca kaw podium ba bokkul moo tax pëccoxoo na daal fi mu toll nii daal Sénégal moom fi mu toll nii pëccoxoo na lool voilà gars yi nag xam nga xale yi moom tur wuñ di gën di dégg rek moom la ñuy ëpp lu ñuy wax xam nga nag wax dëgg yàlla Amadou Ba moom bu dee ñi nga xam ne am nañ personnalité wala ñi nga xam ne ni maanaam seen connexion doy na voilà dara maanaam nga xam ne moom seen poche fees na ñooñu moom xam nañ ko waaye xale yi moom xamuñu ko ndax xale yi sa waay yoruñu téléphone yoruñu internet yoruñu dara voilà liñ doon wax rek ni ancien régime bi système bi fi nekk boo leen solelee tiset jox leen ay pancarte ñoom seen yu néew ci man damaa xam nu mu demee nii daal waaye doy na waar daal waaye en tout cas daal débat politique wala dégg mën a débat politique maanaam candidat yi débat yi nga xam dañ ko war di def ñu toog ci télévision yi ñu tànn télévision yi bu ko defee journaliste yi dem foofu noonu jàkkaarloog ñoom di leen poser ay questions nga xam ne maanaam boo éviter par ñett par trois dégg par quatre dinañ mën a xam bu baax a baax ñoom li ñuy wax ak lan lañ ñu nar a indil ëllëg xëy na nag mën naa am mu am voilà en tout cas daal loolu nekk na li nga xam ne ni gis ngeen ko benn vidéo boo xam ne voilà mi ngi noonu di circuler ci internet bi saa su nekk foo dugg ci réseau yi voilà mi ngi dox benn waaye daf ma woo vocal ma audio man ma yow xanaa yàlla la yónnee ci réseau yi ci réseaux sociaux yi nee na ci réseaux sociaux yi quoi ndax yow foo waxee rek tudd dee rek yow man ngeen baal ma de non waajo yow wala daf ma woo laa wax de ni moom mais yow sama waaji waaye jàppale ñu bokk bàyyi yow da xanaa dañ laa yónni ci réseaux sociaux yi ma ne non
xam nga rek nit ku nekk tolluwaayam la am ñun ñëpp benn lañ dañoo war a bokk ndey bokk baay di xàccundoo di dóorandoo ñu solidarité nag ñu yéeneente jàmm kenn ku ci nekk nag di nekk ci li nga xam ne ni ca loola nga war a nekk dafay am ñoo xam dañuy fàtte te faaw ñu leen di fàttali loolu mënoo ci dara waaw moo tax nag dañ leen di fàttali man maa ci jiitu nag loolu voilà keneen ku ko dégg man koo jariñoo ñu bokk ko jariñoo ñun ñëpp voilà moo tax daal vraiment moom daal fexe na boo woo ma rek voilà mi ngi noonu voilà kon ba léegi rek Amadou Ba am na sëriñ boo xam ne daal gis nañ ko moom it ci réseaux sociaux yi bi mu ko seetee daal wax dëgg fa yàlla yaakaar naa ne sëriñ boobu moom wax dëgg yàlla de yàlla na ko fa yàlla yàggal waaye daal sénégalais yi liñ bëgg digg yaakaar naa ne sëriñ boobu wax na ko de ndax ku toll ne Amadou Ba bu toogee nga koy fàttali dund gi ak jafe-jafe yi ndaw ñi ne ci tukkim gaal gi ak Nicaragua ba nga di ko wax mu di ko dégg ndax fi mu toog sa jataay la du téléphone nga ko wala fi mu toog foofu nga ko wax fi mu ko soxlaa fi nga ko war a waxee foofu nga ko waxee loolu moom wax dëgg yàlla lu am solo la ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fii ndax wax dëgg yàlla ku ko wax ku ko waxut askan bi wallahi lancim dañoo sonn dund gi dafa metti dafa tardé waaye am na ñoo xam ne mat leen nañ moom seen lépp am na ñoo xam fukki at buñ ko doon dund seen dund mat na diiraan fukki at yëpp waaye am na ñoo xam ne nii bu ñu xëyee bala ñoo togg di lekk sa waay mënuma wax lépp moo tax ku leen koy fàttali rek mën naa ne yaa ngi fàttali waxi suñ borom ndax dangaa jottali kàddu suñ borom ndax jaam ñi suñ borom da leen wàcc ci àdduna waaye maanaam tolloowuñ ci dara yàllaa ko def nag waaye nag faaw rek am ñoo xam ne ni yàlla da leen di jiital ñuy fàttali bu baax a baax ñi nga xam ni dañ fee nekk di leen fàttali dëggi parce que alal dafa doy waar lu doy waar la alal dafa gaaw a beewloo nit dana tax nit ki di gaaw a fàtte voilà yu baree danañ ko dénk nit sax mu dem ba alal jooju noonu pouvoir bi mu nekk fàttaloo ko lu baree moo tax sëriñ si nga xam ne dañoo nekk fii suñ borom jiital leen ci kanam chaque jour rek dañoo war di fàttali néew ji doole yi ak jaam ñi nga xam ne ni ñi ngi ci biir doomu aadama yi pour ñu xamal leen ni leen doomu aadama yi kat sonn nañ te lottu nañ te sëriñ bi kat loolu la def voilà ndax maa ngi koy fàttali daal naan ko dund gi de seer na voilà ndax xale yaa ngi dem ci géej gi xale yaa ngi dem ay Nicaragua voilà maanaam daal ñi ngi dem tukki rek voilà te loolu yaakaar naa ne bu ko déggee dina xam ni kon yaakaar naa ne loolu moom wàccoo naag li nga xam ne ni moo di sunu borom ndax kat kàddu yi mu ko jottali kàddu yi néew ji doole yi la jottali voilà kon nag yaakaar naa ni yàgg nañ koy wax ndax xam nga buñ ko waxee ci réseaux sociaux yi wala ñu wax ko fu ñu ko wax xëy na mën naa am ñoom ñu dem ba yam ci vidéo boobu noonu waaye ñoom dañoo occupé ba daanaka mën naa ni mën nañoo bañ a xool sax vidéo ba mu jeex waaye suñu yëkkatee seen tànk dem ba fële na le ñu wax leen ko loolu moom day nekk loo xam ne nii lu am solo la kon daal wax dëgg yàlla lii nekkoon na li nga xam ne ni moom lañ leen fi doon indi xanaa di leen ci tegal rek tuuti rek mooy tali bi soog bi nga xam ne ni ma nga amee woon fële ci Louga wax dëgg yàlla mi soog bu metti am ñu ci gaañe am ay blessé yàlla na yàlla fëgg seen bopp ban delluwaat seenu njaboot ñi ci jot a faatu nag yàlla na sunu borom yi yërëm leen te jéggal leen te yokk seeni leer ci barsàq ak mboolem jullit moom fa fekk ak mu leen fa fekk ndax àdduna kat noonu la voilà waaye nag jëlaat ay matukaay ci lii nga xam ne ni wax dëgg yàlla mi ngi wéy di am ci tali bi ba léegi yéeme na 94 Walf Sénégal lii la leen indil